5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo. amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tàmm tànn ñu duñu teewlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dal leen ak jàmm ci xibaar ay sos ak ay tuuma yu ñu tuumaal ki nga xam ne rek moo di Serigne Mountakha Mbacké xalifa général des Mourides ginnaaw ki nga xam ne rek moo di Serigne Abdou Mbacké Daaru Muxti Serigne Sonko bi nag demoon na siyaar ji ki nga xam ne moo di Serigne Mountakha Mbacké xalifa général des Mourides ñu wax ne rek ki nga xam ne moo di Serigne Mountakha Mbacké moo yëkkati ay kàddu di wax Serigne Abdou Mbacké ne ko waxal ne Sonko na bàyyi tooñ moom ak njabootam. loolu nag nekk ay tuuma ak ay sos yoo xam ne dañu ko sosal ki nga xam ne moo di Serigne Mountakha Mbacké tax rek Serigne Mountakha Mbacké moom daan nay weddi loolee di wax ne waxul loolee loolu nag nekk ay tuuma yoo xam ne dañu koo teg ci kaw kilifa mu nekk loo xam ne ñaaw na lool di waxal kilifa loo xam ne waxu ko loolu nag nekk loo xam ne kenn xamul lu mu doon bu fekkee suñu réew léegi dañuy dem bay fenal ñi nga xam ne ñoo di kilifa yi kon nag suñu réew mi ku yebu rek daal di fab say bagage ndànk te génn réew mi te xam ne jamono ji réew mi dafa jaxasoo am na ñoo xam ne ñu ngay tuumaal ay kilifa di waxal kilifa loo xam ne waxu ko mu nekk loo xam ne ñaaw na lool di wax ne si Mountakha Mbacké moo wax ki nga xam ne moo di Serigne Abdou Mbacké Daaru Muxti nekk Serigne Sonko ne ko neel Sonko na bàyyi tooñ ki nga xam ne mi ngi koy tooñ moom ak njabootam loolu na nekk ay fen nekk ak tuuma goo xam ne dañu ko tuumaal ki nga xam ne moo di Serigne Mountakha Mbacké xalifa général des Mourides mu nekk loo xam ne ñaaw na lool jamono ji Sénégal yi bëri ñu ngi koy naqarlu ak taalibe yi voilà kon mbokk yi jox leen dig daje beneen incha allah ci 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci ànd beeg 5M TV Sénégal.